Ini ada pada sih. Wah, pilihan ini awal lah. Kemarin yo, saya sama tim saya dalam kemarin. Arang lah. Wah, voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare voilà di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal voilà actualité moom xam naa ni tey leen naan repos la fête la waaye dinañ ñëw tuuti rek ci président de la république Bassirou Diomaye Faye wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko jagleel ko sénégalais yépp comme ni mu ko daan defee rek dinañ ñëw tamit ci Cheikh Omar Diagne xam naa ni ñaar yooyu rek tey mooy actualité bi waaye bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu suñu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fii 94 Walfu Sénégal kayfa xaal bi xeer mi ziyaan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen jaajëfal voilà kon dañuy baalu àq ñëpp ci at mu bees mi ñuy dugg voilà muy 2025 yàlla na doon at mi gën ci at mi ci at yi voilà yàlla na ànd ak xéewal ak jàmm gàtt na suñ borom xam naa boo duggee ci réseaux sociaux yi dem ci plateforme yi day gis ñenn ci sénégalais yi dañuy wax at mi liñ ci dund li leen ci naqari ak li leen ci neex voilà loolu nekk loo xam ne ni kenn ku ci nekk rek voilà sañ nga koo wax voilà li nga dund ci at mi li la gën a neex ci at mi ak li la gën a naqari ci at mi voilà man nag li ma gën a neex ci at mi mooy wax dëgg yàlla ay nit yoo xam ne nii dañoo taxaw nangoo doon leader dañoo taxaw ngir sauver Sénégal ba ñooñu bi ñu taxawee pour sauver Sénégal ni jox leen ñu ngir ñu defar Sénégal ñu jox leen réew mi loolu moom a gën a neex ci Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko voilà nga gis ni lu nekk daj nañ ko ngir jot ci réew mi pour rek réew mi mën a siggi réew mi mën a dem loolu 2024 bi moom loolu ma ci gën a neex mooy biñ jotee ci voilà nguur gi voilà kon loolu nekk ni li nga xam ne nii lu am solo na voilà 2024 bi daal moo la ci gën a naqari li ma ci naqari nag moom bari na lool mënu ma fee nekk di ko lim dëgg fa yàlla buñ nee la tànnal bi la ci gën a naqari mënuma wax ni bii laa mën a tànnal ndax 2024 bi vraiment metti na ci ñenn ñi neex na ci ñenn ñi waaye daal vraiment loolu yëpp buñ ko boolee rek dañ koy delloo suñ borom mi nga xam ne ni mooy def nu nekk jamonoom kon 2025 baa ngi noonu yàlla na doon atum naataange atum jàmm atum ngëneel atum xéewal saawaan baawaan kat na suñ borom yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal ndax Sénégal moom wax dëgg yàlla man gëm naa ne réew muy neex lay doone incha allahu rabbi voilà ñu ñëw ci président de la république ku nekk xam na ni bu ñu dugg ci at mu bees mi président day génn def déclaration jàkkaarloog askan wi wax ak ñoom ñu gis ni génn na wax ak askanu Sénégal
xam naa ne point yi mën a indi ci waxam ji bari na waaye dañ ciy jukki rek yi nga xam ne ni moom lañ constaté moom lañ gis ci loo xam ne mën nañ koo jàllalewaat pour ñi ñuy topp saa su nekk. voilà Bassirou Diomaye Faye wax na ci ndaw ñi SONES bi chaque jour saa su nekk rek comme ni mu ko daan defe rek xam naa ni SONES bi moom ndaw ñi moom ñor na ko lool te wax dëgg yàlla néew na ci président yi fi jaaroon ñuy bàyyi xel ndaw ñi yenn discours yi sax ndaw leen ci fekk. voilà nga xam ni chaque jour saa su nekk mi ngi soññ ndaw ñi chaque jour saa su nekk tamit mi ngi bàyyi xel ndaw ñi loolu nekk loo xam ne ni lu am solo la. démb wax na ko ci discours am bi muy ndaw ñi kon ndaw ñi bàyyi leen xel ni seen président bii bàyyi na leen xel kon góorgóorlu leen te gën a jàpp te xam ni wax dëgg yàlla li mu bëgg de bu sottee Sénégal yëpp dinañ am ndam. voilà kon loolu point la ci beneen ba ci des tamit wax na li jëm ci wala réew mi ni muy doxee. voilà am na ci yoo xam ne ni comme ñoom dañoo woote jub-jubal jubbanti ndax ñoom ñoo ci jiitu moo tax ñu sañ a woote loolu noonu. voilà kon am na yoo xam ne léegi nañu xam ne ñun askan bi ñun ñoo leen ci war a jàppale saa su nekk ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ ngir seen liggéey gën a mën a yaatu bu baax. voilà am na yoo xam ne buñ ko gisatee dañ koo war di dénoncer ngir Sénégal mën a avancer dem ci kanam. xam nga sàcc li mu gën a bañ mooy ku koy yoole. voilà soo ko yoolee day tax moroomu sàcc mi nga xam dañoo naroon a sàcc bu ñu gisee ne bu sàccee ñu yoole ko kon duñ ko suturaal dañuy bàyyi sàcc te buñ bàyyee sàcc dañuy jaar ci yoonu jubbante. voilà mbirum dénoncé waxoon naa ko dinaa ko waxaat dénoncé lu baax la ci am réew mooy tax am réew mën a tegu ci yoon dénoncé. xam naa nag ñu bari jàpp nañ ni dénoncé moom laneen la mais dénoncé boo xoolee réew yi nga xam ne nii ay réewu développement lañ seen réew yi am na yokkute ba nu yëg ko seen réew yi ñi ngi jubal ñi ngi jubbanti te réewu nasaraan la kan rawate na nag ñun ñi nga xam ni réewu jullit lañ yor ñu ci ëpp ay jullit lañ. voilà parce que ñi ngay dénoncé li ñuy def xam nañ ni jubut moo tax buñ leen dénoncé dañuy dellu ginnaaw dootuñu ko def te képp ku leen gis wala muy bëgg a def loolu noonu day dellu ginnaaw day xam ne bu ko defee ñu dénoncé ko. kon loolu tamit suñu président bi chaque jour saa su nekk moo ñi ci gën a voilà parce que am na looy dénoncé loo xam ne nii dafay nekk loo xam ne lu wér la lii leer na lii xam nañ ni kot jaaruwul ci yoon ñu dénoncé ko yow mën ngaa am sax mbaqus ci loolu noonu. voilà kon ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu jubut nañu teel a nekk ci ak jubal ndax loolu la suñu président bëgg loolu la tamit gouvernement bi nga xam ne ni dañ leen a dénk réew mi loolu lañ bëgg. kon yaakaar naa ni loolu dafay dimbali jeunesse bi dafay dimbali tamit peuple am. voilà ndax yenn réew yi boo defee ay gëstu dañ lay wax ni voilà réew mu mel ni Corée bari na yoo xam ne ñu woo faa def ak réew moo xam ne mel ni États-Unis lu mel ni lu jëm ci wàllu ger ak yooyu noonu kii gere ak kii nangu ger loolu ci réew yooyu yi nga xam ne ay réew yu mag lañ ñi mu wunoo def loolu naam ndax suñ ko defee am na ay daan yu metti yu tar yu leen cay fekk ndax loolu mooy sanction bi te loolu moo leen di yar mooy tax réew ma macha allah mën a stable mën a voilà nekk réew mu jag réew mu baax réew moo xam ñëpp voilà ci ak jubal la ñuy dox. comme occidentaux yooyu ñoo mel loolu wax voilà nag réew moo xam ne ni réew jullit la wala ñu ci ëpp ay jullit lañ. kon loolu nekk na li nga xam ne ni lu am solo la voilà kon nañu bàyyi xel daal bu baax xam ne daal président bi daal wax dëgg fa yàlla Sénégal itteel na ko lool yokkuteeg Sénégal tamit itteel na ko ndaw ñi am liggéey seeni poste di fees ñu mën a dund naataange ak Sénégal gu neex itteel na ko ndax chaque jour saa su nekk buy wax di lancer ay message yoo xam ne pour Sénégal loolu da nga koy sentir ci ay waxam te loolu wax dëgg yàlla yërmande la te nit ku mel noonu yàlla du tas yaakaaram nit ku mel noonu yàlla dina ko voilà yokk yaakaar li mu bëgg tamit dina ko am. kon la Ousmane Sonko waxoon daan ni ndax gaa yi pare ngeen
voilà ndax gars yi pare ngeen pour ñu defar réew mi ndax réew mi ñoom du ñoom rek ñoo ko mën a defar naam ñoom lañ wóolu ñoom lañ jiital waaye faaw ñun ñi topp seen ginnaaw ñu dëgëral leen voilà ñu ñemee voilà ñu jàppale leen ci projet bi pour ñu mën a avancer ñu dem suñu yoon ci lu mu gën a gaawee ndax Sénégal pour mu dem wax dëgg yàlla du daara mën naa développer bu gaaw a gaaw ci kaw ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccundoo di dóorandoo voilà parce que Sénégal loolu la soxla voilà dirigeants yi fi nekk tamit loolu lañ soxla kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne loolu nekk na lu am solo kon daal président de la république mi ngi noonu démb discours am yi am solo yi nga xam ni def na ko wax dëgg yàlla sénégalais yépp rafetlu ko bu baax a baax sénégalais yi tamit du ko ñaanal ndax xam nga ay discours am moom da nga ciy gis yar ak teggin waaw image am da nga ciy gis yar ak teggin nga xam ne nekk na nit koo xam dafay jàngale ci jeunesse bi maaseel vraiment nga xam ne ku ko xool ci ay waxam rek wax dëgg yàlla mën nga ko cee roy ndax nit ku baax la vraiment kon daal président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye doxalal yàlla na yàlla voilà woyofal yan bi voilà li nga bëgg Sénégal tamit yàlla na ko yàlla defal kon Sénégal nañ leen bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo voilà kon beneen bi ci des tamit mooy lu jëm ci mbirum Cheikh Omar Diagne nag daanaka mën naa ni boo demee ci panel yi voilà soo demee ci réseaux sociaux yi plateforme yi daanaka voilà ñuy wax Cheikh Omar Diagne indi Cheikh Omar Diagne voilà Cheikh Omar Diagne nag wax dëgg yàlla am na ñoo xam ni daal dañuy wax ni voilà Cheikh Omar moom dafa mel dafa xamul ni maanaam pale boo fa nekkee da nga war ni moot wala ñu ne la mot voilà moot waa ba mot voilà moot ba matt nag ku nekk xam na ko waaw mooy noppil wala nga dem léegi yenn sénégalais yi loolu la ñuy wax Cheikh Omar ñun xamoon nañ ni boo niwut moot da nga ne moot voilà Cheikh Omar nag voilà moom ay position moom ku nekk xam na ko waaw te ku nekk xam ne tamit moom wax rek lay def voilà moom day wax kenn mënu koo teree wax waaye dafa am ñoo xam dañoo sentir ni Cheikh Omar daal wax dëgg yàlla ak ni muy doxee ak ñoom Bassirou Diomaye Faye état bi ni ñuy doxee dafa mel ni daal comme yàlla ak yàlli daal ñenn ñi loolu lañ gisee waaye ñenn ñi tamit gisewul noonu ndax xam nga dara bu amee moom kenn ku ci nekk ak sa xalaat kenn ku ci nekk ak sa gis-gis voilà ndax kenn ku nekk li nga xalaat li nga gis loolu rek ngay wax voilà ñii dañuy ànd ak Cheikh Omar ñii duñu ànd ak Cheikh Omar waaye daal lu ci mën a am daal mooy Cheikh Omar Diagne daal comme Bassirou Diomaye Faye moo ko nommé woon mu nekkoon ci biir palais bi lañ wax voilà Bassirou Diomaye Faye moo ko nommé woon voilà dindiwaat na nomination bi dàq na ko voilà kon loolu yaakaar naa ni wax dëgg yàlla coow li daanaka jëratu ko voilà ndax ñoom ci jub-jubal lañ nekk voilà yaakaar naa ni kenn ku ci nekk war ngaa tirer leçon ci Cheikh Omar Diagne ndax ñii moom ni ma leen gisee ak ni ñuy doxalee wax dëgg yàlla ñoom duñ neexaluñ kenn ñoom liñ bëgg mooy réew mi avancé te lépp dañ ko war a teg ci voilà lu leer voilà te Cheikh Omar ay waxam ay discours am dafa bari ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla arrangé wu leen voilà beneen bi ci des tamit dafay am ñoo xam ne nii dañuy constaté ci dàq gi voilà ñenn ñi dañuy wax ni ndax pression lañ teg Bassirou Diomaye Faye ba tax mu dàq kii di Cheikh Omar Diagne voilà ñenn ñi ne du pression voilà ñii doxuñu ci pression kenn mënu leen a teg pression buñ leen doon teg pression kan duñ agsi fii waaw bu fekkee buñ leen tegee pression ñu reculer kan duñ agsi fii voilà lii moom laneen la mais du pression parce que ñenn ñi dañuy wax ni maanaam kon est-ce que duñu jéem a tegaat pression Bassirou Diomaye Faye pour mu jéem a voilà mais loolu yëpp c'est parce que ay wax la rek Sénégalais yi ñoom ñooy wax rek ñooy discuter ñooy xalaate noonu ñooy am gis-gis yooyu noonu waaye Bassirou Diomaye Faye mooy président te ñoom ay punkal lañ xam nañ li ñuy def bu baax a baax duñu ay n'importe voilà kon yaakaar naa lépp lu ñu def rek xool nañ ba xam ne lii lu jaadu la ñu def ko kon nañu bàyyi xel xam ni Sénégal daal bu dara amee moom kenn ku ci nekk daal dina wax waaye daal ñiy wax ñëpp rek voilà ñu nangul leen xam ne Sénégal lañ nekk Sénégal moom dëkk bu wax la dëkk la boo xam ne kenn ku nekk da ngay feeñal sa bopp voilà yaa ngi ci réseau yi foo mën a waxee yaa ngi fa loolu yëpp boo ko dajalee rek lépp Sénégal lay desaat kon Bassirou Diomaye Faye ngi noonu Cheikh Omar Diagne ngi noonu la tax mu dàq ko nag ñoom ñoo ko xam voilà waaye ñenn ñi dañuy wax tamit ni voilà moom Cheikh Omar moom bu génnee di wax na gën a jàppale ñi nga xam ne nii
ñoom ñoo nekk ci état bi voilà ba mu génn doon noonu projet bi voilà yenn sénégalais yi nag daan ne voilà bu génnee rek ñun la fi fekk voilà wax moom ñëpp ko man te ñii moom projet bi nga xam ne moom lañ ñu dig dara mënuñu koo yàqal voilà yenn sénégalais yi dañ koy wax voilà parce que noonu lañ gisee gis-gis yi daal bari na te wuute na voilà parce que nit ñi ni ñu wuutee voilà gisi ni mu wuutee xalaat yi ni mu wuutee wax dëgg yàlla noonu la adduna bi di déroulé voilà ñii nii la ñuy waxee ñii waxee nii kenn ku ci nekk voilà la ngay wax da ngay jàpp ni yaa nekk ci sa dëgg voilà noonu la adduna bi di doxee noonu lay déroulé moo tax adduna bi neex voilà moo tax adduna bi neex ñëpp duñ mën a bokk fu ñu jëm daal voilà waaw ñii di jëm fii ñii jëm nii voilà adduna bi noonu lay doxee parce que loolu mooy tax adduna bi neex loolu moo tax adduna bi équilibre kon daal Cheikh Omar mi ngi noonu vraiment mu nekk loo xam ni daal fi mu toll nii ñu bëree bëri moom la ñuy waxtaane voilà dàq nañ ko ñenn ñi yéene ko dafa mel ni ñenn ñi nag yéene wuñ ko waaye nag Sénégal noonu la voilà kon li ñuy ñaan daal mooy comme ci mën a doon voilà da ngaa occupé woon poste ba tax poste boobu ñu jëlale la tax ñu jëlale ko yaa ko def wala defoo ko ngalawaay na ngeen xool ci Sénégal xam ni bu dul yow ci kanam ndax kenn ku ci nekk poste ba nga mën a occupé ba nekk fa am na sa fukki morom yoo xam ñu ngi ci biti mën nañ ko occupé comme ni nga ko occupé waaye yàlla mooy tànn kenn ku ci nekk poste ba nga war a voilà du sa tànneef yàllaa ko bindoon ci sa jë kan ñun ñëpp nañoo tënku ci loolu tax xam ne Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo kon daal sama gars yi yaakaar naa ni lii moom nekkoon na li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil fii ci 94 Walfu Sénégal di leen wax ni di leen way di abonné di leen way di partagé di leen way di sem di leen way di commentaire voilà parce que loolu moo ñuy may doole ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di nuyu voilà sama mbokk marocain yi voilà di nuyu Assane Mbaye di nuyu voilà sama xarit sama doomu nday Mbaye Sène bàyyil naar yi ngay defal Mbaye Sène bàyyil naar yi ngay defal voilà di nuyu gars yëpp waa barrière di nuyu voilà ñëpp rek bàyyiwul kenn di leen jaajëfal bu baax di leen wax ci kaw ci kanam di nuyu bëgguma voilà El Hadj Guèye gars yooyu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di leen wax ngeen wéy di abonné rek di leen wéy di partagé di leen wéy di sem di leen wéy di commentaire kan sama gars yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ci kanam jaajëf